xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD kii di wuyoo ci turu Kayra ak Azoura Fall tey jii la ñu leen doon atte wala tey jii kon la ñu doon jàkkaarloo ak attekat yi ci tribunal bu grande instance di Dakar ñoom ñi nag ñi leen accompagné woon wala sax ñi doon jàppale du ñeen nañu dul seen ay avocat maître Abinar Ndiaye ak maître Bamba Cissé ak maître Brice Silva waaye ci yooyu lay avocat nag ki nga xam ni moo di maître Clédor Ly ci la bokkoon waaye nag teewul tey jii kenn gisu ko kon daal ñoom ñi ñoo leen doon taxaw ci boobule projet ci loolu nag daal kon Azoura Fall ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daf ko yëkkati woon jëmale ko ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall mu nekk ay kàddu yoo xam ni ay saaga la ak yu ni mel loolu yi moo taxoon ñu daal di koy teg loxo lu jiitu ñu koy teg loxo nag ci la Kayra defaatee beneen live moo tamit di saaga président Macky Sall ci loolu yi kon lañu leen jàppee ñoom ñaar ci cybersécurité ginnaaw ba ñu daal leen placé en garde à vue le lendemain ci leen leen nag jàpp daal leen di placé sous mandat de dépôt tey jii ci alxames gi ñu jàkkaarloo woon ak àttekat ba ginnaaw ba nag projet bi mujj nañ ko renvoyé waaye laataa loolu daan nañu libéré Azoura Fall may ko li ñuy wax liberté provisoire di tax ñu may ko nag liberté provisoire ay avocat am daan nañ ciy dikk ginnaaw bi nga xamee ne nag am nañu ñëw daal di constitué wu li nga xam ne moo di partie civile ñu toll ci ñett ñooñu maître Oumar Youm bokk ci ñu xam ko mu nekk ab ancien ministre waaye tamit nekk maire bu Thiadiaye waaye tamit nekkoon ab député waaye ba tey tamit am keneen ku ci bokk mooy maître El Hadji Diouf nekkoon ministre waaye moom tamit nekk ab député nekkoon sax ab député dañuy wax moom maître El Hadji Diouf mi daal daan nay bokk ci ñu constitué woon partie civile ñoom ñi bokk nañ ci ñu sàkk kon ngir ñu renvoyé projet bi loolu ñu daal leen koy nangul daal di koy renvoyé ba le 22 mai bi ñu dëgmal ca loolu yi nag ay avocat wu Azoura Fall ci lañ dugalee ab demande de liberté provisoire ci wàllum wér-gu-yaram ak Azoura Fall muy maanaam mbirum xelam ak mbirum yaram ci loolu yi daal ginnaaw ba nag ci lañ ko may li nga xam ni moo di liberté provisoire ba tey la xewoon ci biir tribunal bi nag mbir mu doy waar ndax daal Azoura Fall ñu ngi tudd mbirum wér-gu-yaramam gu doy waar lool ba loolu yi sax tey ñu ngi xam ne daal feeñoon na ci projet bi ginnaaw boo xam ne nag daal wax na ni moom mii jàpp ñu ko jàppoon dafa des ci moom ay séquelles yu doy waar lool bay wax daal ci wér-gu-yaramam fi mu toll doy waar yoo xam ne doy na ko waar ba ñu bari di wax ne daal mën nañoo comprendre sax Azoura li nga xam ni def na ko ndax tey jii ci état bi ñu ko gisee ak ni nga xamee ne nag daal wér-gu-yaramam foofu la toll mu dox kon moom Azoura Fall mi daal daan nañ koy bàyyi wala sax daan nañuy sàkku ngir ñu daal di koy bàyyi ginnaaw ba ñu leen koy nangul ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi ci ak njabootam ca bërëb boobee ñu bari daan nañuy ñëwoon nekk nag ñoo xam ni ay activistes lañ waaye tamit ñu gis ñoo xam ne ay militants yu passif lañ ak ay sympathisants gis nañ fekk ku ci mel ni Diop Taïf moom mi daan na yëkkati ay kaddu ci kaddu yi mu yëkkati nag daal mi ngi rafetlu bu baax a baax ñëw gi nga xam ni Ousmane Sonko daan na koy ñëwoon ca boobu la bërëb moom mi kon daal mi nga xam ne nag Ousmane Sonko dafa seetu woon ki nga xam ni moo di Azoura Fall démb mu ne nag loolu daal tax na nag lépp lu leen watti woon rek daal leen di neex ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko daan nay seeti ki nga xam ne moo di Azoura Fall ak Kayra ca prison bu Rebeuss loolu yi mu def ko nag en tant que chef de parti bu Pastef waaye def ko en tant que premier ministre ci seeti gi mu leen seeti woon nag daal am na keneen ku ci indi ay leeral di wax ne Ousmane Sonko mii daal demu fa woon nag en tant que koo xam ni moom ab homme politique la wala ab premier ministre ndax daal dafa jaar fa nit ñi jaar wut permis ngir mën a seeti ki nga xam ne moo di Azoura Fall ginnaaw ba mu amee permis ci la dem seeti Azoura Fall keneen ki wax sax ci Ousmane Sonko te ñëwul woon tey ci projet bi di Adama mi nga xam ni ci Pastef la bokk di Adama Diop ginnaaw bi mu waxee ni dafa amaloon ak accident ci jour bi nga xam ni moom lañ doon diglu Azoura Fall ci biir sécurité ñu gis ko mu taf kanam gi ak loxo bi di wax nag daal dafa amee ay gaañu-gaañu moom itamit daal xamle na ni ginnaaw bi Ousmane Sonko seetee Azoura Ousmane Sonko daan na yëkkati téléphone am ci boppam daal di koy woo ngir xool naka la def ak naka la jàmm yaramam daal di def ba tey ci mbirum Azoura Fall moom i dañuy delluwaat ca tribunal méttal daan na fa yëkkati ay kàddu daal di wax ci mbirum Azoura Fall daal di wax ci boobu la mbir moom mi ne daal jàpp na ni kon dañoo war a gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax te jàppale ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko waaye moom mi daan na taxaw kon di défendre ki nga xam ni moo di Azoura Fall waaye waxtaan ak patriote yi ñaaxaat leen bu baax a baax daal di yëkkati ay kàddu kon daal koy wax ci boobu la mbir waaye ki ñuy wax tamit Sara Wagué moom mi jógee ba Tamba nekk ab chargé de mission ci présidence moom mi daal di yëkkati ay kàddu di ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko waaye tamit di wax ni rek liñ ci mën a jàngee mooy ki nga xam ni moo di loi bi léegi daal ñëpp la fi nekkal ndax gis nañ ku bokk ci ñoom ñu daal leen di jàpp daal koy dugal loolu sax avocat Azoura Fall daal na koy dëggal daal di wax daal nag boobu leen mbir daal dafay leeral ni rek ki nga xam ni ñoo di yoon ñi ngi def li nga xam ne moo di seen liggéey moom mi sax dem na nag bay dankaafu ñi nga xam ni ñoo nekk ci kujje gi daal leen di xamal nag daal moytu leen ba bis buñ fi jàpp kenn ci yéen rek ngeen di taxaw di wax naan ana lan moo tax ñu jàpp ko yoon deful liggéeyam ndax daal gis nañ ko jege Ousmane Sonko daal di wax ñu daal di koy jàpp ci loolu yi daan nañ ci indi ay leeral daal di wax ni sax wala sax méttal
daan nañ indi ay leeral wala kenn ku bokk ci ñoom ku bokk ci Pastef ku nekkoon foofee daan nay xam ne daal Ousmane Sonko bu ko neexoon kenn du jàpp Azoura ndax moom mi daal moom mooy patron wu ki nga xam ni moo di ministre de la justice nekk patron bu procureur kon daal bu ko neexoon Azoura moom kenn du ko teg loxo waaye daal lii nag day wane jubal jubbante waaye day wane ak maanu goo xam ni Ousmane Sonko daan na koy amal ci yooyu leen mbir kon ca foofee nit yu bari daan nañ fa ñëwoon nekk ay patriote ku nekk doon yëkkati sa ay kàddu di ko wax waaye nag ki nga xam ne moo di Fadilou Keita moom mii dafa jëloon position ci boobu leen mbir ci loolu daan nay tax kon am na patriote boo xam ne nag daan nay chargé Fadilou Keita bu baax a baax ci position bi nga xam ne jëloon na ko patriote boobee di wuyoo ci turu Ndiaye Touba moom ñu daal daan na yëkkati ay kàddu di xam le ni Fadilou Keita visa mama la maanaam daal coono bi ñuy dund ak bi ñuy daj ak yooyu moom dund ko jaaru ci loolu kon moo tax daal muy dal ci kaw Fadilou Keita ni Fadilou Keita dafa taxaw ni moom la ko Ousmane Sonko boole Azoura waaye nag nee na Fadilou moom mus sa jàppale Azoura te ñoom xaaruñu ci moom dara ndax daal nee na Fadilou mosu leen a bëgg waaye ñoom tamit bëgguñu ko daal di yëkkati ay kàddu kon daal koy jëmale ci kaw ki nga xam ne moo di Azoura Fall mais daal nag kàddu yi mu yëkkati woon moom mi tamit daal na ci tudd ki nga xam ne moo di l'ancien président de la République Macky Sall ndax daal biñ koy laaj ñu constitué wu partie civile mu daal di wax nag ban droit moo leen ko way ci wàllum constitution waaye daan nañ tudd nag ki nga xam ne moo di Macky Sall ndax daal nee na dañuy wax ni Macky Sall dafa constitué wu partie civile moom mi daal muy xam ne nag bu Macky Sall constitué wu partie civile comme ab sénégalais la boo xam ne am na ay droit am na ñëw rek ci réewum Sénégal bu ko defee mu daal di mën a jàkkaarloo ak ki nga xam ne kon moom lay yóbbu ci yoon loolu kon di ay kàddu yoo xam ne Maître Tall moom moo ko daal di xamle ba tey Maître Bamba Cissé ci ñu constitué wu partie civile nag moom li ko ci jaaxaar rek lenn la nee na ana lan moo tax daal ñoom ñi ñu constitué wu partie civile ci mbir moo xam ni laalewut ci ñoom benn yoon ndax daal mi ngi xam ne ni Azoura ñaar ñii rek la tudd muy ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang nekkoon ab ministre ak Macky Sall nekkoon président moo tax daal moom Maître Tall mi muy sàkku ñu bañ a salteel li nga xam ne moo di seen yëf seen boobu lépp dossier ñi nga xam ne kon mooy Maître El Hadji Diouf Maître Oumar Youm ak beneen avocat bi nga xam ni moo leen ñetteel loolu yi mooy ay kaddu yoo xam ni Maître Bamba Cissé daal na koy yëkkati daal koy jëmale ci ñoom daal di joxe rendez-vous ba le 22 ba ñu dëgmal ngir nag ñoo leen di mën a atte ay révélation yu Maître Tall daal di defaat daal di xam le ni Azoura Fall mi ngi nekkoon paquetage ci Sambour 44 daal di waxaat daan nag ki nga xam ne moo di El Hadji Ousseynou Kayra mi ngi nekkoon ci Sambour 14 nekk ba tey ci paquetage loolu ne daal mu ci doon xam le ni rek Ousmane Sonko mi nga xam ni ak Diomaye ñoom ñoo fal ki nga xam ni moom moo jiite boobu le pénitentiaire bu leen neexoon daal ñu daal leen ni kon jox ay privilège waaye loolu nag day wàññi rek yoon moom amul xaaj amul seen loolu yi la Maître Tall daal di wax daal koy tëjee ay waxam ki nga xam ne moo di Mansour Faye sóora ma nga ñu woo ca dikk jamono ji may wax ak yéen kon moom sóora ma nga ca dikk ñu koy déglu loolu yi nag xam naa day laale ak mbirum dossier 2 milliards ak yu topp yi nga xam ne moom la ñu tuddee Mansour Faye dinañ jox di daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf